gën ci ki nga xamante ni moo di le président Mamadou Yatassaye ñu ngi nii ak ki nga xamante ni xaritam la woon Ndeye Gueye ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la mastaw ci tiis bi nga xamante ni moo dal sunu kaw. waaw maa ngi leen di nuyu Sénégalais yëpp di baalu Sénégalais yëpp ak di baal ñëpp ak ci weeru koor gi di sant yàlla nag ndax lu am rek suñu borom la. ñu koy sant yàlla bu baax a baax a baax. di ko ñaanal fu mu jëm yàlla na gën fu mu jógee. di ko wax yàlla na àjjana di noflaayam yàlla na rëccu lu mu doon fii ci àdduna. waaw. kan moo nekkoon Mamadou Yatassaye parce que sa xarit la woon. waaw sama frère la woon sama grand frère la woon nit ku baax. nit ku ma bëgg. ku bëgg sama famille. bëgg sama borom kër. daawul bëgg sax yu bari yu may jàppale ma di ko génne. di ko wax. Yatassaye lu xew li sama kër muy sama combat jëkkër muy Ndakaar muy bànneex ay ndox. xaalis yu bari gis nañ sax ma dugalaat naa ko jënd. man daf ma daan woo sax dama waxal ma Aquaterra doogu ma ko moom mu gën a wax. su ma ko waxee day reetaan ba sonn. kaay dajji ma Cheikh Yatassaye sama rakk jëkkër. Cheikh bi doon doomam sama rakk jëkkër la sama jarbaat jëkkër la ndax yaayam ak papa ñoo bokk benn ndey muy Ami Kolle ma leen di jaale ñoom ñëpp di jaale Omaro di jaale famille bi yëpp di jaale su ñaari soxna yëpp ñoom daado maa ngi leen di jaale di ko jaale njaboot bi yëpp ak taawam bu góor bi di wax yàlla bu soxlaa keneen ku soxla da ngay ñaan. lan nga jàng ci moom parce que témoignage yi ñu jot démb yëpp ci statut yi via les réseaux nit ku baax lañ xamoon ci moom nit ku yaatu nit ku doon boole nit ku doon dajale. waaw man moom du ma bàyyi ba nit ki dee may wax baaxam dama koy commencé wax ci àdduna. te man yàgg naa ko wax man sénégalais dañu war a bàyyi nit dee ñu soog a wax baaxam. nit buy def lu baax dañ koy wax ci bu muy dund. sénégalais nag boo dee ñu commencé di la dugal statut di wax sa mbaax. te bi ngay dund defuñu ko man loolu laa compte nit ku baax la. nit ku baax la ci bi muy dund. ci bi muy dund dafa mën social. day ñëw léegi combat papa bi kañ la mën a ko des na quelques semaines mu ne ma woo ma semaine bii di ñëw ma woo ko semaine bii di ñëw. mu yëkkati xaalis su bari jox ma jël ay ndox ni ma bu filmé bu mu jàll ci bu ko dugal ci sutura la ko doon def billaahi wallaahi watallaahi bu ma ci waree benn baat yàlla bu ma barke Serigne Bara Mbacké man Ndeye Gueye man ku ma xam ma ni man ku ma defal dara du ma la waxal dara. rus naa ko sama ngor mayu ma ko. mais kenn nekkul woon Mamadou Yatassaye social la doon lay def. boolewul dara ak wax. kon nitu sutura la woon. bari na sutura trop. yal na ko yàlla yërëm xare ko àjjana. yal na àjjana dina fi lan nga jàng ci moom ci maanaam période bi nga xamante ni xamante ngeen ba ni mu génne àdduna. non man bi ma ko xamee léegi ëpp na 7 ans. waaw man nag maa ngi ko gëj a gis ci kañ lañ gëj a gisee Italie la ñuy gisante. Italie ci Wally Seck bi. ci buntu hôtel bi. la ñu gisante mu jox Cheikh Yatassaye mi xaalis su bari ñu ko joxal ma sama sœur léeg-léeg. waaw kon maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax su ma juumul sama waa ji mooy préparé ñëw. doo mel ni Faramareen day waaj ñëw. xam nga ni mooy waaj su ma juumul. waaw. Mboori ñu ngi lay ziar. waaw maa leen di ziar yéen ñëpp. di leen nuyu di wax ne xam nga Mamadou Yatassaye ñun ñëpp ku nekk mën na ko jaale boppam. man du moo ma booleeg moom. bis bi ma njëkkee dem dama fekk foofu sax benn affaire dama ñëw ñu ne dafa am ay booy yu fa ñëwoon di indi ay wax daal. booy boobu bu muy indi wax dafa ne Yatassaye daf ko indi pour mu jàppale ko wala pour dara. Yatassaye bis boobu dafa génne 1 million jox ko booy bi ne ko bul ma defal dara jëlal. def na loolu sama kanam quoi après ñun ñi mu am lu mu yëkkati jox ñu. ne ku si am jeune bu ñëw benn jeune bu nekk ma roof la solution. pour nga tekki loolu la ñu wax man nii tamit dama daan def su ma ñëwee si 16 bi wala feneen même boobu mii na guñ ma. su ma ko bippee ne ko président man de maa ngi fii mais duggaguma day woo gars yi ne leen Jimbori mi ngi si suuf arrêté leen li ngeen di def mu dugg ba pare. benn bés nag si mbooloo mu def lu ma marqué mu woo ma ne ma ndax fii yëpp gis nga fi benn influenceur buy dugg ak a génn ma ne ko déedéet mu ne ma parce que dama la xawal nga nekk nitu dëgg moo tax ma bàyyi la. man bugguma nit ko xam ne da ngay ñëw si man di attaqué keneen di si wax lu ñaaw. man dama bëgg nit kuy wax bu rafet. loolu moom loolu laa la jàppee. après ñun nekk boobu ba léegi. wax dëgg yàlla tamit Yatassaye mii tey su fekkoonte ne baax rek mooy tax nit du dee. Yatassaye du dee. parce que ku nekk fii rek xam kenn ku si nekk boo wéetee mun nga jàpp sa xel loo leen mës a seqalante mu faj ko. ba pare Mamadou Yatassaye fajkatu aajo dëgg la
pire fajkatu aajo parce que mun nañu wax tey ni bokk na ci doktooru aajo yi fii ci réew mi parce que Mamadou Yatassay moo nekk nit ko xam ne soo amee sa soxla mu faj ko soo amee sa soxlay nit ku jaaxle tamit bu ñëwee mu faj ko xàmmeewul kii xàmmeewul kële loolu daal gisoon naa ko ci moom soo ko woowee mu jël soo ko waxee soxla man mii daf ma daan woo bu ma woowee woo keneen ki mooy te moom mooy seule personne bu jël PDG boo xam ne ay 36 ans la am 36 ans kooku lay woo ne ko envoyé Jimbori nangam barke Rasulullah loolu daal gis naa mu def ko mu nekk nit ku baax démb bi ma ko yëgee ba léegi dama am problème parce que dama xam ni yàlla rek ay buur ndegete yàlla moom xàmmeewul kii xàmmeewul kee parce que tey soo gisee mbooloo mi ko dal nga gis garde corps yeeg ñooñu ñëpp nga gis am nañu leen naqari di ngeen war a xam ni yàlla rek moo sañ ci nitam loo xam ne kenn mënu ci dara lii nag preuve la boo xam ne kenn ku ci nekk daf ci war a xool jëmee ci yàlla parce que yàlla wanee nañu boor bu nekk wanee nañu boppam boor bu nekk ñun tamit dañoo war a xool ñu boor bi mu ñuy wanee boppam ñu gën cee kii gën a gëm yàlla daal wax dëgg yàlla yéen tamit maa ngi leen di gërëm bu baax waaw jërëjëf. c'est bon. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la mastaw di la jox sa wàccuwaay di la jàll ñu bokk muy sunu papa sunu xarit Mamadou Yatassay. waaw maa ngi lay fay mon frère te ku ne mën na ko jàll sa bopp Mamadou Yatassay parce que mu ngi noonu daal Mamadou Yatassay mënatumaa wax sax tey nit ñi dañoo ñàkk valeur guy gu mag dafa daanu mu Mamadou Yatassay yal na ko yàlla yërëm te yëfe ñu xare ko aljana. lan nga jot a jàng ci moom parce que aussi tamit nit la koo xamante ni da daan dox ci li nga xamante ni moo di wàllum social lu bëree bëri. waaw loolu moo doon affaire am Mamadou Yatassay li mu def nit ñi xam ko sax li mu def ci suuf moo ëpp li mu def nit ñi xam ko. parce que jëf noppi la woon. da daan dimbale da daan gis fa amul dara mu def fa dara. waaw da daan jàppale day gis koo xamante ni day jóg di taaba mu andi ko mu ñëw mu def ci moom ba kooku doon dara. te du boole dara ak wax. am na benn dëkk boo xam ne mu ngi tudd Medina xaw ma nan mu ngi ci ginnaaw Kaffrine. ànd nañ fa ñu nag moom. mu tabaxal leen forage. da daan dimbale taalibe yi. waaw jël ay kiyam di jox taalibe yi. Mamadou Yatassay daal moom amul morom daal France amul morom. mais tey ñu gis témoignage yi nga xamante ni àdduna wërngal këpp def nañ ko ci moom. maanaam di seede ci moom mbaax di seede ci moom nit koo xamante ni ku amoon sutura la. da daan defal nit ba pare kenn du ko xam. dëgg la jëf noppi la woon moo tax ma ne la jëf noppi la da daan def ba pare te du wax. waaw kooku mu ngi noonu daal suñu xol yi tuutee ci des tey moom dama bëgg rek jéggal ma wax ji dama war sonn amee bëñ booleeg naqar bi. Mamadou Yatassay kenn mënut a wax ay waxam daal. macha allah jërëjëf. merci beaucoup.